waaw tey moom damay laaj benn question ku xam fii enseigne xam naa war nañ koo xam waaw tey maa ngi benn baraak ci kër gu mag waaw maa ngi kër meer waaw léegi nag programme mu liggéey bi dafa am ay changement yu ci am waaw samedi dimanche maa ngi fii benn baraak dégg nga waaw samedi ak dimanche maa ngi fi waaw kon nag ñi ñu soxla benn baraak mën nañ ñëw samedi ak dimanche de à partir de 8h jusqu'à 20h waaw waaw bu 8h ba 20h ñu quitté waaw ñu wàcc kon ñi ñu soxla benn baraak mën nañoo ñëw yeneen jours yi lundi ba jeudi maa ngi ci sama kër cité Aline Sow golf dégg nga wetu hôpital Dalal Jàmm kese maa ngi fa dégg nga waaw kon nañu xam ni programme boobu am na ci liggéey waaw kon nag tey ñu fi miin fii lépp tàmbalee waaw léegi nag ñi doon laaj waa Kër Massar waa Yëmbal waa kii léegi nag gën laa leen jege dégg nga incha allah su ko defee samedi ak dimanche maa ngi fi dégg nga am na nag liggéey programme ni muy demee après am na beneen programme boo xam ne daaru cubb ñu nekk daaru cubb waaye boobu ñëwagul boobu moom xaarandi lay laaj dëgg waaw ay weer ci kanam waaye nag nañ ñaan yàlla àggal yëpp dégg nga bëgg nañ fenn fa rek daal Sénégal ñu leen di may ay heure dégg nga ñu leen di may ay bés waaw yal na yàlla barke jërëjëf mucc ak mos bu tukki yi war a it yooyu yëpp daal nañu ñaan yàlla daal yàlla àggal lépp de incha allahu taala kon xamee leen noonu programme yi jërëjëf mucc ak mos tey mayewul na sekkale waaw suba incha allah xëy ñu jox leen ay sekkale jërëjëf